di la siyaar di la baal waaq di la ñaanal jàmm di ko ñaanal ñi nga àndal sant yàlla bu wér. tey ban yëg-yëg nga am tey ci li nga xam ne Ama moom la def. waaw kontaan parce que bu ko defee war na ko def moom taalibe Serigne Touba la taalibe Serigne Saliou la Baye Fall la borom xol bu rafet la lii rek la mën waaw bëggee àdduna bëggee ñëpp sens bi nag mooy nekk weeru koor bi quoi mu ciy bëggee doomu aadama yëpp mu ciy bëggee Pikinois yëpp. tey ñu gis Boy Niang ñëw te ñu bari la doon wax naan Ama Baldé ak Boy Niang ci loolu tey Boy Niang ñëw. Boy Niang dafa ñëw këram Boy Niang dafa ñëw këram ñëw fu mu war a ñëw nekk ndaanaan nekk nit ku baax nekk champion nekk jàmbaar bu ñëwee ñëw na ci li nga xamante ni ci loolu la war a ñëw am bu demalee Boy Niang dem na ci lu mu war a dem Eumeu Sène bu ñëwee Eumeu Sène fii la jàngee bëre. wax na ko bi mu ñëwee. waaw man loolu fekk ma fi xam nga bu bëre woon ba pare man maay root ndox jox ko mu sangu boobu xale bu ndaw laa ñoom ama am lañ ma doon wooye parce que ma doon woote def ci télé fii ñu toppandoo Eumeu Sène comprendre nga Pikine ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xam nga des fois yaram dina tàng mais lépp après day passé man ku ci mel ni man boobu exemple laa jël sama bopp du ma fen bu weesoo kaf ak ree man lu ma la wax lu ma sentir la ama dafa am nuñ mel ci moom Boy Niang ñu am nuñ mel ci moom Eumeu Sène ñu am nuñ mel ci moom fu mu nekk ci àdduna fekk nañ ko kon Pikine nii rek la mën a demee. mais ñu doon wax nag naan Ama Baldé warta na bëri Modou Lo Boy Niang warta jël Modou Lo mu andi woon coow andi polémique bu bëree bëri biir Pikine. waaw loolu xam nga boo ñu ci laajee laajaat ñu ci day dem ba ñi koy déglu sax duñ ko bëgg a dégg. parce que mais polémique bi andi woon tey lii am liñ bëgg a déggee saa yi xam nga la mooy lu neex liñ tolloo ñu fi mu ne dañuy feetu parce que Pape Sarr dem na yee Eumeu Sène muy nelaw loolu kenn ñi solol ko yére kaay wuyu am Boy Niang di récupéré ku ne xam ne Boy Niang di mu ragalee koor bëgg ndogu mu ne ko balaa ngaa ndogu nañ dem kër Falaay xam nga yooyu noonu c'est yu nice yooyu tey Pape Sarr def mu neex torop doo ñu ko yàqal yow comprendre nga affaire tey c'est la bëggee sant yàlla alhamdulilah li gën a métti ci àdduna dañoo toog waxtaanee ko fii nag dara métti wu fi woon xam nga malentendu moo amoon malentendu bi jeex na Boy Niang ku ko ci jël dina la daan Ama Baldé ku ko ci jël dina la daan Eumeu Sène ku ko ci jël dina la daan ok. lettre de guérison bi nga xam ne moom la Ama Baldé dugal nag. lettre de guérison bi docteur moo ko joxoon ne ko pour mu noppali ko dafa feebar docteur ko joxaat ne ko na ko dugal waaw kooku nag wax dëgg yàlla da ngay dem CNG wala nga woo Père Bakhoum bi nga xamante ne mooy entraîneur am bu wax la ci lu leer. jàpp nañu dat Ama Baldé Gris Bordeaux. waaw kooku sant yàlla la parce que kuy bëre ku nekk dan nga bëgg. Ama toog na 5 ans bëriwul 5 ans la toog bëriwul cant yi boo amee dégg-dégg dëggantaan ak cant la sant yàlla la parce que lépp ci yàlla lay mujj ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu ngi cant tey mais dafa am lu muy tekki c'est parce que dañoo toog 5 ans bëriwuñu maanaam ñu suñu entreprise dafa tëj juróomi at. patron bi fayeekul day métti sax ci employé yi ku mel ni man ak ñeneen parce que Ama am na partagé lu mu am da koy partagé wax na la ko keroog ci émission Bécaye Mbaye bi ne leen xaritam bu mu àndal ñu may ko 2 millions kooku am na 1 million am na sax lu mu fàtte dina séddoog yow 1 million yi 2 millions yi ba pare jël 1 million dénkaat la ko yow jël ci 200 000 dem yooyu da koo fàtte yàgg naa def geste bu nice loolu moo ñu bàyyi ci moom même bu ko deful woon dañuy toog ci moom c'est parce que xam nga la moo tax deret moo ñu boole moom koñ moo ñu boole moom juddandoo moo ñu boole moom yarandoo moo ñu boole moom am na loo xamante ni kenn du ko sànni mais fi nekk Pikine dañoo am fête bi ñu am mooy dañoo kontaan ci lépp lu fi ñëwee Eumeu Sène ñëw na koñ bu mu miin waaw wax na ko bi mu ñëwee Eumeu Sène ku mbëre la koy daan kay ba ci Balla Gaye ge ku ñuy faral ku Eumeu Sène mais lan ngeen bëgg yéen lan ngeen bëgg yéen ñu mel ni yéen a xaar suñu Pikine mais Aladji Mbaye ay question yu perte naa du perte Aladji Mbaye Eumeu Sène ak Ama Baldé bokk benn weer bi ñuy bëre loolu la lay def ci waa Pikine ñun ñaa war a bëre su leen yàgg nañ am affaire yooyu noonu Baboy bi muy bëre ak lu ñuy fàttali waaw Papa Sow Ama Baldé waaw Eumeu Sène Bombardier même mois la woon la ilaha illallah xaw Pikine dafa am loo xamante ne nii yombul ñu koy sant yàlla Pikine dafa am ñoo xamante ne dañuy sonn ci làmb fayeeku leen sax ñu dañoo nekk ay xale yu ndaw Baboy di bëre ak Bombardier isaay de Pape Sarr mi dañ ci ay coono ndeysaan Bara Baldé waxuma sax Ama Pape Sarr dañ ci ay coono
man sama combat man bii nga xamante ne doyul waar noonu métti wu waaw sax dañuy nekk ay cooro comprendre nga kon am na Pikine ñoo xamante ne Pikine moo leen jaral est-ce que yaa ngi dégg kon sant yàlla quoi parce que papa ak doom sax gars dañuy am problème après ñu toog arrangé ko yaay ak doom dañuy am problème après ñu toog arrangé ko mais lan moo tax ñun bu ñuy arrangé suñu problème wala ñu nekk si jàmm journaliste yi ak caméraman yi am lu leen métti yéen bëgg ñun ñuy jote rek. non non. waroo leen jote lii dafa rafet. non c'est parce que da ngay jékki-jékki affaire seetaan surtout yow sax dama am trop da ngay jékki-jékki di wax yoo xamante ni di laaj nit en temps de show xam nga xam nit kenn ko laaj temps de show nit bu ñaqee war a toog a laaj nit bu yaroon tàngee war a toog a laaj. est-ce que yaa ngi dégg. ñaxoo la ñaxoo. dama lay wax fi mu nekk nii yàlla la ñuy sant ak yonent bi ak Serigne Touba Mbacké si yaay dégg di wax Sénégal yàlla fi jàmm yàgg suuru Ramadan lañ nekk te yombul ñun ñëpp benn lañ mbër bi dëkk Pikine mbër bi dëkk Guédiawaye mbër bi dëkk Lam fii boo fi duggoon tey façon mbër bu nekk fi gis ay mbër yu ku nekk comprendre nga waaw parce que du affaire bi du rayante affaire bi bëgg gis naa ay mbër yu mag yoo xam te Guédiawaye lañ dëkk. waaw c'est parce que dañoo nekk ay xarit lamb ji nag dañ ko jàppee liggéey rek tout pour liggéey après lan demee lamb leen du nekk ay nit quoi ñu xam ne àdduna amul solo comprendre nga loolu la demee. mais tey mbooloo mi wuy si Ama. waaw mbooloo mi wuy si Ama mooy Ama moom moo mel noonu moom li nekk si moom xamul sax fu mu nekk si moom comprendre nga moom li nekk ci moom parce que ñun Pikine dañoo am monument Pikine dañoo am benn conseil boo xamante ne ñun doy nañu conseil jaratul ñuy lire journal jaratul ñuy déglu information yenn information yi parce que ñun dañoo am ndongoloo kenn amu ko ci monde bi monde entier kenn amul ndongoloo ñun ñoo ko am yéen ndongoloo moo ne ànd bu yàlla tax boobu ànd du jeex da ngay jàpp te yàlla tax ma jàpp te yàlla tax bu nu ànd ngir dara bu dara jeexee ànd ba fa lay yem day tàkk comprendre nga message yooyu lañu am ñun est-ce que yaa ngi dégg ay gëm naa ne yàlla buy defar kenn mënu koo yàq dimbal ak yàlla du ànd ak maa tax du ànd ak dara du ànd ak coono comprendre nga ñun kooku la ñu waaw daa mel ni Ama day raay Gris da ko xaw a complexe si ñaari face to face yi am. Ama su dépassé benn mbër mais yaru na de. Ama ni mu yabee Modou Lo. non Ama lii la débuté carrière am musu dépassé yabee ko Gris Bordeaux de. musu dépassé benn mbër Ama li mu lay wax mooy yàlla ma yàlla defal jàmm toujours loolu moom ci communication ku mu ñaanal ne la yàlla defal jàmm bu eggee ci biir lamb yi yéen ñi seen jëm bopp xam ngeen li Ama di bëre. non Gris Bordeaux toog fii naan du mbër wala du champion waxu dof la Gris Bordeaux ay tàkkusaan yu mag la bëre est-ce que yaa ngi dégg ñun ay nit lañ lamb ji ñu respecté la Ama ñëwul rek di saaxee combat moo Gris Bordeaux de dañ ko fay Gris Bordeaux nekkul lépp moom moo ko war a def bu ñu ñëwee xam ne lamb ji dañoo war a taxaw déglu Gris Bordeaux dañuy taxaw déglu ko bu ñu ñëwee xam ne dañ ko war a attaqué ko ko daan ko jëlee ko fi loolu la ñuy def. non Gris Bordeaux amul chaque jour bi mooy sant Gris Bordeaux position bi nekk ci lamb ku fa nekk ne alhamdulilah di daal parce que moo tax nekk na benn produit boo xamante ne moom tey jii lamb moo ko soxla parce que lamb leen rek la tere boo ne ginnaaw taw rek la lamb tere te musu ko def comprendre nga lamb loolu rek la tere doo daanu ba ñu wax la ngaa ñàkk jom essayé dëgg doo daan ba yaakaar ne yaa fi bëgg mais bu wane ñàkk jom bu wane ginnaaw man damaa toog ba may Ama ñu nekk ay xale yu ndaw mbër bu demee stade ñëw daan da koy félicité bu demee stade ñëw daan di jooy da koy wax dawoo wane woo ñàkk jom mu ne moom loolu rek moo koy métti moo tax Ama boo seetee dynamique ay combat loolu lay bëri bu wane yaa fës du wane ñàkk jom waaw mais yàlla mooy maye ndam mooy maye leneen ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo am ndam may ñu ndam. Alaaji fi may tëjee kàddu gu mujj mooy lan moo la gën a neex ci Ama biir géew loo ci nam. waaw Ama lépp moo nekk si moom. loo ci nam. waaw Ama lépp moo nekk si moom amul benn combat moo seetaan. adoo seetaan waaw amul benn combat moo seetaan man. luy waral loolu. waaw c'est parce que man Ama waaw dafa am nu mu demee. comprendre nga. combat yi dinaa ñëw buñ tuusee ba pare def li ñu war a def après man
30 minutes ci biir géew bi avant combat bi man dem naa. mais cofeel bi Aladji Mbaye am ci Ama Baldé lan la. waaw loolu la am ci man rek moom chaque jour ma wax leen ko loolu xamul fu mu nekk ci moom xaw ma fu mu nekk ci man te lu ñu siyee la. est-ce que dégg ku bëggul nga am dara du am million di la ko dégg comprendre nga won na ma point yëpp nan la ñuy ànd ak nit won na ma point yëpp nan la ñuy yéene doomu aadama est-ce que dégg tey bisu ngërëm la ñu sant yàlla xam ne Pikine yàlla fi jaamu yàlla Sénégal yàlla fi jaamu yàlla. mais première génn mu war a dem arène nationale. non loolu nii lay mel rek dina yéeme nit ñi dina ñëw yow mi fi la lay fekk incha allah. dina ñëw mais namm nañu bàkk Ama Baldé rek ki sàcc yóbbul ma loolu dina yéeme. pàcc bi ba ñu sàcc yéen waaw nga gis ko doy waar barki yow sabari daal la lat mais tey Pape Sarr nii laay dama ñëw ci mais yak Tapha Tine taxaw na dégg naa. auzu billahi mina shaytaani rajiim laa hawla wala quwwata illa billahi non Tapha Tine wax naa ko waxaat ko ci tey laa koy jëlee dugguma ku ma ko waxaat ku ma waxaat waxu Tapha Tine dinaa wax national dem gàmbi toog may gërëm Pape Sarr parce que dafa ay gestes yoo xamante ni yàgg na ko def tey moo bees def ay gestes yoo xamante ay gestes noble la Pape Sarr dafa am mbër moom sa su boobu leen ko Pokola mooy mbërëm mais bu doon Pokola mooy mbërëm toujours nekkul sax ni Pokola rek mooy mbërëm dafa bëgg ñëpp c'est que seulement que kee doomam la jarbaatam la moom muy seexu Paate Baldé xam ni Paate Baldé mel ci Pokola mu jël Pokola pour encadrer ko pour eggale ko fu ko bëgg a eggale ñu ngay ñaanal loolu yàlla na ko yàlla mottali incha allah tey doo wax c'est parce que moom dafa baax gaay mu wax dafa baax man ak moom parce que Serigne Touba Mbacké heure bu ma neex laa koy déranger man Pape Sarr bu wax soo defee gémmiñu Aladji Mbaye bi su ma ci dégg parce que Serigne Touba Mbacké bu baax la mais tey dama gis ñoom Eumeu Sène ñëw ñoom Ama ñoom Boy Niang Pape Sarr tur xéewal xol bu sedd parce que tey xam nga kañ laa fi ni tey suñu Pikine day jaar yoon